asalaamaaleykum mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen mbokki abonné Bataaxal TV. Dissolution parti Pastef bu Ousmane Sonko mooy li nga xamante ni yëngal na ngirub politique bi ginnaaw bi nga xamante ni kii di ministre de l'intérieur di Antoine Félix Diome def na publication pour artu parti bi nga xamante ni moo di Pastef ci levée du fonds yi nga xamante ni ñoom la doon amal ngir financement wu parti boobule. mu nekk loo xamante ni yëngal na ngirub politique yi ba kenn ku nekk di àddu jëmale ci mbër moomu kii nga xamante ni nag moom mooy wuyoo ci Awa Thiam fondatrice su Ma Bëgg Sama Réew moom àdduna jëmale ci mbir moomu di kontaan ci alerte bi nga xamante ni kii di ministre de l'intérieur bi def na ko ndax ñoom bokk nañ ci ñi gënoon a am ay tiit ak ay njàqare ci financement wu parti Pastef boobu la yàgg nañoo artu jëmale ci mbir moomu ba tax na ñuy kontaan bu baax di encourager ministre de l'intérieur boobu nga xamante ni moom moo def benn publication buy demander alerte ci financement wu parti Pastef boobule bu ñu sukkandikoo ci article 3 bu loi 18-17 bu 6 mai 1981 bi nga xamante ni nag amoon na ay coppite ci loi 89-36 du 12 octobre 1989 bi nga xamante ni dafay tere bépp parti muy wut ay fonds bu wutee ak li nga xamante ni moom mooy cotisation parti yi ak koppar yi nga xamante ni moom lay daje ci manifestation yi nga xamante ni moom lay amal loolu mooy li nga xamante ni parti yi war nañ koo amal ay financement waaye nag li jaaxal ñenn ñi rek mooy yenn parti yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti yooyu lee du ñu joxe cotisation te itam seen manifestation yi organiser bariwul noonu kon nag ñenn ci population bi di àddu di laaj lan fan la yenn parti yi di jële seen fonds yi nga xamante ni ñoom lay financer seen ay campagne ak seen yeneen i activité mu nekk loo xamante ni sax tax na ba kii di Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu mel ni ñoom di wax yenn lobby yi nga xamante ni ñoom ñooy dal di jàppale yenn parti yi ci seen financement yi nga xamante ni moom la ñu amal. kii di Ousmane Sonko nag àdduna jëmale ci mbir moomu di indi ay leeral waaye itam dafa mel ni dafa léegtu ay dégguma ci publication boobu nga xamante ni kii di ministre de l'intérieur def na ko di àddu waa Pastef ci levée du fonds yooyu la ndax moom ci àddoom boogule dafay remercier partenaire am yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy partisans yi bokk ci parti bi ci nangu gi ñu nangoo jàppale parti bi ci seeni doole poos di remercier itam partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di jàppale. kii di Mame Gor Diazaka nag comme ni mu ko tàmbalee di defee rek ci ay sorties di dal ci kaw waa Pastef ak seen jiit bi di Ousmane Sonko bi la yoon nag moo ngi féliciter Antoine Félix Diome bi jël mesure yooyu la ci publication boobu mu def di artu parti Pastef boobu ci levée du fonds yi di dal ci kaw kii di Ousmane Sonko di wax ni lii nag nekk na loo xamante ni dañ ko yéex a def kii di njiitu réew mi sax moom moo ko war a def moom sax mi ngi sàkku ci gouvernement bi ñu daal di tas parti Pastef boobu nga xamante ni fu muy jëlee ay xaalis waxu ko nit ñi kii di Guy Marius Sagna nag moom gis na ni million population yi nekk fii ci Sénégal ñoom ñooy tiital Macky Sall ak ay ñoñam ba tax na à chaque fois ñoom ñuy wut yeneen ay revendication wala leneen lu ñuy nëbbee askan wi seen palang yi nga xamante ni ñoom la ñuy tëral ñu jàll ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy ndigal bu jógee ci xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké ginnaaw deuxième vague de contamination bi nga xamante ni moom moo fi agsi moom recommandation yi mu joxe moom xalifa général des Mourides boobule moo di ñu daal di fas yéene def ay jàng alxuraan wàccee kamil sur tout l'étendue du territoire sénégalais waaye itam boole ko ak ay jàng ay xasida daal di tuub dellu ci suñu borom. ñu jàll ak yéen ci mbirum bébé de l'année bi nga xamante ni moom mooy gone gi juddu ci 31 décembre. bi la yoon nag ki nga xamante ni moom la ñu jox bébé de l'année moo ngi dëkk fële ca Kaolack nekk ñaari seex yoo xamante ni ñoom la ñuy duppee bébé Achoura ñaari seex yooyu nag ñoo ngi gane àdduna fële ci hôpital bu régional bu Kaolack ki nga xamante ni moom moo doon joxe prix boobu di député Awa Guèye di profité wala ci occasion boobule di jàllale li nga xamante ni moom mooy mesure barrière yi ñu war a amal ci ndaje yi di ngénte yi ak yu ni mel waaye itam muy félicité bu baax waajur boobu nga xamante ni moom moo jur ñaari jumelles yooyu nga xamante ni ñoom la ñu duppee bébé Achoura wala bébé de l'année. ñu jàll ak yéen ci li nga xamante ni moom moo dox ci diggante waa ARTP di agence de régulation des télécommunications et des postes de rek ki nga xamante ni moom mooy agence de régulation des télécommunications moom nga xamante ni dafay sàkku ci yenn organe de presse yi ñu daal di fay somme bi nga xamante ni moom mooy 1
virgule 186 milliards yi nga xamante ni ñoom la ñu war a joxe ci atum 2017 2018 ak 2019 groupe yi ñu ciblé nag bokk na ci des médias bu Bougane Gueye Dany ak Walfadjri ñoom ñoom sax ñi ngi wax ni loolu nga xamante ni moom la waa ARTP teg seen ndodd du lenn lu dul plan bu ñu teg pour daal di leen a fexe nasaxal waaye lu ci mën di am rek kii nga xamante ni moom mooy njiital ARTP indi na ay leeral ci mbir yooyu la di wax naka la ñuy def ba daal di leen war a mën a taxé somme boobule. ñu dellu si waat ak yéen ci mbirum dissolution parti Pastef bi ak levée du fonds yi bi nga xamante ni moom la organe de presse yëpp journaux yëpp daal di xëye tey ji ak kàddu yi nga xamante ni kii di ay Aymérou Gningue yëkkati na ko daal di koy jëmale ci mbir moomu nga xamante ni moom mooy menace yi ñu jëmale ci Pastef bu Ousmane Sonko moom Aymérou Gningue moo ngi wax ni kii di Antoine Félix Diome mu ngi ci ay droit wam ndax li nga xamante ni moom la waa groupe Benno Bokk Yaakaar daal di addu jëmale ci mbir yooyu du lenn lu dul ay loi yoo xamante ni dañ koo tënk ci ay kayit yoo xamante ni sarti réew mi moom moo ko obligé képp koo xamante ni yor nga parti fii nga xamante ni mooy di ci Sénégal ci financement yooyu le ba léegi ñuy sàkku ci Pastef ñu indi ci ay leeral mu mel ni ñenn ñoo bokk ci parti Pastef nag jàpp nañ ne dul lenn loo xamante ni kii di président de la république moom moo ko teg pour nasaxal parti Pastef bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw nekk ci kaw opposition bi ngir daal di xeex ak président Macky Sall di à chaque fois di daal di dénoncer mal gouvernance bi nga xamante ni moom lay amal kàddu yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko yëkkati na ko fële ca Daaru Muxti nag bokk na si ñun bëgguñu benn xaalis bu jóge ci ay lobby kon kàddu yooyu la kii di Ousmane Sonko yëkkati woon si samedi ba fële ca Daaru Muxti ci kanamu kii nga xamante ni moom mooy xalifa général bu Daaru Muxti bu bees bi ginnaaw bi nga xamante ni mu ngi doon jébbal njaalam foofule ca Daaru Muxti. ñu jàll ak yéen ci wàllu musique ginnaaw 31 décembre bi nga xamante ni artistes yi dañ koo def ci kanamu télévision yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi dañoo toog di ko seetaan ci seen kanamu télé ginnaaw bi nga xamante ni tere nañu ndaje ndax deuxième vague de contamination bi lay te Youssou Ndour ak Wally Ballago Seck kenn ku nekk doon def show moom Sidi Diop bi nga xamante ni moom moo doon def show fële ca Sen TV nag ca weekend bi la mi gis nañ ko fële ca Gambie mu daal di fay assurer show bu spectaculaire boo xamante ni guichet fermé la ko def mu nekk réussite boo xamante ni ñenn ci artistes yi nga xamante ni ñoom la ñu tere woon ndaje fii nii ku ci mel ni Ngaaka Blindé ak ñeneen dañoo dem fële ca bitim réew waaye gis nañu réussite ci seen sortie boobu nga xamante ni ñoom la ñu amal ci territoire sénégalais yi di fa représenter musique sénégalais waaye itam di fa daan seen doole ginnaaw bi nga xamante ni autorité administrative yi nekk fii tere nañ leen li nga xamante ni moom moo di ndaje yi. ñu jeexale ko ak mbir mu doy waar di benn bidikkee bu ñu faat ci anam bu daw yaram di wujoo turu Sonar Sène amoon 22 ans ñi ngi ko faat ci weekend bi ñu jënn ajjuma ci benn village buy wuyoo turu Ngolar Sène à 12 kilomètres de Thiès ci la mbir moomu amee ginnaaw mbapat boo xamante ni moom moo doxoon ci diggante ñaari dëkk yooyu nga xamante ni wax nañu ni rivalité bi dox ci seen diggante yàgg na lool moom Ngolar Sène nag di boutique boobu ñëwoon di seetaan ci mbapat moomule jàpp ni amagul benn yoon ak kenn lenn ba tax na mu taxawoon ginnaaw bi nga xamante ni dàqante amoon na ci diggante ñaari dëkk yooyu la moom nag bi mu taxawee ci la ko waa dëkk boobu di Ngolar Sène daal di encercler daal di yor ay machette ak ay arme ci la ñu daggee ñaari loxo yi ak li nga xamante ni moom mooy bët yi mu nekk mbir mu daw yaram mbir mu daw yi waar waaye nag waa police ubbi nañu ay enquête ci foofu la ci Ngolar daal di fexe teg loxo ñi nga xamante ni ñoom ñoo def ñaaw teef yooyu le jërë ngeen jëf.